groupe Futurs Médias. Siteu Balla Gaye merci. jaa ngeen jëf. toog leen. mbokk yi aja Momo Mbassa Mbassa. mbokk yi dañuy ànd ak Khady Faye. tu sista. Khady Faye laaj fi lu Khady Faye xam de. bismillah. yow aja ñu dem. Khady Faye jugal taxaw. laaj fi lamba. as bàyyi sama xarit bi as bàyyi sama xarit bi. bàyyi sama xarit bi. dafa lu la neex yaa ko faa maa fi toog dafa lu la neex bismillah. mbokk yi ma leen di nuyu di remercier Baye pour invitation bi ñëpp xam nañ ne gëj naa ñëw ci genre face à face yi. mais Baye yëkkati téléphone am woo ma moo waral ma ñëw. moo waral tamit première question bi moom laa koy posé. parce que bi ma toogee fi ba tey dama am benn seetlu. mbëru géejawaay rek a fi nekk. ñi jege Baye ak Aziz. ñeneen ñëpp absenté Siteu toog ba heure bi di doog a ñëw. est-ce que am nañ raison bu tax ñuy moytu Baye parce que xam nañ ne Aziz moo yore Balla. Balla mi ngi kër Aziz. est-ce que am nañ ay raison pour moytu ko. première question. Khady maa ngi lay nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow nag comme li nga wax rek yow suma système nga. man nag li ma war yëpp def naa ko man organiser laa mën tëgg ay mbër comme ni ma tëggee mbëru géejawaay yi noonu laa tëggee mbëru jàmmagën yi. parce que tey Siteu jàmmagën la dëkk Coly Faye de jàmmagën la dëkk Doudou Sané Pikine la dëkk. Queens mu ngi dëkk Bargny Lamsar la nekk. Lamsar la nekk kon Jacob Baldé dëkk Pikine kon yow yaa jàpp ni ay mbëru géejawaay ñoo fi nekk parce que ñoom ñoo ñëw man nag comme li may wax rek dama jàpp ni respect laa am ci ñëpp ni ma demee ci président Malick Ngom waxtaan ak moom ba ñu meññ délégation bi ñu respecté suñu heure ñëw man heure bi ñu ma joxe woon laa respecté ñëw naa suma heure 20h fekk na ma sur place tamay wax à chaque fois organisation ñi ci gën a sonn di ci gën a jàpp ñoom ñooy respecté heure muy police soo leen waxee 20h 17h ba tey ñu ngi fi toog kon ñun ñëpp respecté nañ heure bi kon ñu ñëwul moom vraiment ñoom li ñu def teguñu ko fenn te ku ci nekk bala ñuy def lii woo nañ la waxtaan ak yow ci dal ne la dañ bëgg def face à face est-ce que yaa ngi libre nga ne d'accord c'est ménagère signé avenant yi sauf benn ménagère muy Doudou Sané parce que dafa doon def open press tey à part ça ñoom ñëpp seen nañ heure yi comme ñu li tardé ci ñoom lañ tardé mais man dara tardéwul ci man. est-ce que mën nañ xaar sanction si ñooñu absenté. waaw mënul ñàkk parce que tey CNG bi mun na jël ay disposition ci loolu man tamit dinaa ko def parce que contrat yi maam ku ci nekk am na loo xam ni soo ñëwul loolu moo koy waral parce que tey blouson yi ñuy sol ay blouson sponsoring la tey yaa ngi nii gis vidéo toog depuis 19h mu ngi toog sur place doon xaar ndax sit mbërëm buy sol blouson dina ñëw. parce que Doudou Sané vidéo la waroon sol tey gis nga vidéo am na fi 2 blousons benn bi moo ñëw. tey lim ma waroon jox bu fekkee ne ci dagg dara ci mbër mi laa koy daggee pour mën ko dagg. loolu mënu ci ñàkk. d'accord ma ñëw si ñaari mbër yi. Modou Mbaye yaa ne ma laaj lu ma ne. defal lu la neex. donc yaa ngi sa kanam xarit wax loolu ne. xam nga nag as yéen seen temps. doo leen ñu invité ba fii quand même dañu limité. vraiment c'est révolu quoi defal lu la neex. waaw voilà ñaari mbër yi dama suivre seen face à face yi ak seen parcours yi. mu am wax yu ma si marqué amateurs yi. parce que man d'habitude damay xool li amateurs yi di waxtaanee que ça soit marché Sandaga wala leneen. Balla Gaye dafa ne Siteu day ëff. Siteu ne ko magu loolee. ñoom ñoo ko wax du sama wax. parce que il a fallu que ma def ay recherche pour xam loolu lan la. moom Balla daf ko gis muy ëff. maanaam ëff mooy jël dara pour mandi. moom Siteu est-ce que daf ko bett fenn. pourquoi ñuy waxante lool. macha allah am na solo Balla wuyul. loolu na ko laaj magam wala kenn moom na ko laaj magam wala kenn ku mu xam mu laaj ko loolu passé na ñu ci waxee. Siteu wuyul Khady Faye. waaw Khady waaw. nga ne magu loolee la foo teg loolu da nga ko bett wala. yéen ñaar la bett. aja da nga amaat beneen question. Balla Gaye. tey jii Modou Lo moo waroon topp si ginnaaw Balla Gaye parce que moom moo ko yoreel ñaari revanche. ñu gis ne Balla depuis quelques weer dafay topp Modou Lo ba ci combat Ama Baldé Franc bi passé feeñ na si mu soxla Modou bañ. Siteu bëreeg Modou ñu jox Modou victoire Balla di taseeg Siteu frère am bii di Sa Thiès bëgg couronne bi nekk xale bu ndaw soxla Modou moom mu koy xëccoog rakkam loolu lan la siy tontu merci. waaw Khady li ma lay tontu leen rek daal dëgg yàlla man tey damay waxtaan ak yow
pour nga xam àdduna tuuti parce que yow sa question yi bañ la dalee xam ba léegi même question yow lu négatif yow lu ma xam yow lu négatif rek ngay laaj doo laaj ci mukk lu positif te àdduna doxewul noonu. sama liggéey laay def de. sa liggéey ngay def mais yow yow da nga. et puis amoo droit xas ma parce que je fais mon travail da ngay wuyu wala nga xay. soxla mu la non donc su dee pour xas ma la tu peux arrêter mën nga taxaw. xasuma dama lay yedde non non écoute-moi bien maanaam yow da nga respecté wul sax sa bopp. Khady Faye dañ la war a respecté ñun duñ say morom. Khady Faye arrêté nga xam loolu say morom nekku fi ñun même mujjul dara say mag lañ. il faut nga respecté ñu may wax nga ay question nga ñu laaj question yi yëbaatee mooy la. waaw Père Ray bi may jàmm. aja Père Ray ba ñu dem damay topp nit ak ay ngay dugg sama vie wu raak. mais arrêté sa yi nga def. waaw c'est bon changer sa question yi am na loo xamante ne. Balla non Balla man damay wax ak yow. non kii taskatu xibaar la non man damay jël position. yow noppi yow da nga war a noppi yow da nga yaakaar yaa moom sa mbaaj yu bëri noppi. yow da nga war a noppi yow. teg sa làmmiñ yow lu ne nga yaa koy wax. journaliste. attends xool góor caabataal bi. dama la ne nga noppi. yow koo gis da nga yaakaar ne yow yaa war a wax ak moom yow nga yaakaar ni ñu say doom doom yi nekk sa kër ñooñu nga jur. bàyyi sa profito yi de. yow dafoo jine jàpp la. dof lu nii yow dërëm yow mënoo dara. déglu leen yow doo dara. yow sa boobi dara nekku si. bala ngay accident yéen ñaar lañ bëgg a noppi yow. Modou. journalisme bu ne. journaliste dafa am ay façon de faire. Balla kii li muy def rôle journaliste. rôle lay def. non kii nag. non Balla déglu ma suñu jigéen la. ba pare yàgg na ci làmb. bi muy togg sax maa ngi koy tooñ ni ko Khady Faye laajal lu xam. mais nag Balla bàyyil Khady léegi yow ak Siteu la. Ray dafa am question booy posé. ayca basi. yow yaa gën a naxe. Père Ray ba mooy posé question. ayca Ray mais Khady Faye jigéen la boo xamante ne nii chaque fois ci làmb bu ci ñëwee daf ci def lu am solo. Khady Faye jigéen la boo xam chaque fois ci làmb bu ci ñëwee moom dafa bokk ci ñi liggéey ci làmb ba mu yegg si fii. ñu ngi lay félicité man xam naa la. man xam naa ne man sama doyen nga ci liggéey bi maa ngi lay jox respect bi. maa ngi lay bëggee baax kontaan ci yow. aja Père Ray ñu dem. sama doom la. ayca Ray. jërëjëf Modou Bekay. dafa am ñaari question la jàppee. ayca kan ak kan bu ma la jàppee. boo wax ak man ma duma la. man boo wax ak man dama lay duma. xam nga aja Père Ray ñu dem. ñaari question laa am. aja benn bi dama koy jëmale ci promoteur bi. tapet bi gis mbooloo nga yow. benn bi ma jëmale ko ci ñaari mbër yi. ma jàpp la. waa aja ñu dem. tapet bi gis mbooloo. Fadam s'il vous plaît déglu leen question yi. tapet bi gis mbooloo nga yow. yaa gën a tapet. bi may jëmale Modou Mbaye. mbooloo ngay yow def li ñuy def jigéen yow. bi may jëmale ci mbër yi. ma jàpp la yow. waaw sa waxi ñaaw yi ngay wax suuf. bi may jëmale ci mbër yi. man maa la gën a xamante foofu que alxuraan man maa la gën a xamante foofu. daw wala amu fi man waxuma waxi suuf de man ci kaw laa koy wax. ay waxu tapet yi nga doo fi wallu de fii. fii loo ma duma. boo ma jàllee baat. ko xam di nga xam boo ma waxee loo ma tax dama lay la gën a xamante foofu. dëgg ma de boo ma waxee loo ma tax dama lay duma fii léegi. sax yàgg au fait lii bañuñu ko Momo c'est bon c'est bon lii bañuñu ko ci signature mais aussi invité suñu ay collègues ñu ñëw pour poser ay questions ñoo bëggoon aussi champion yéen ñaar ñëpp ngeen déglu leen ñu poser leen ay questions ngeen répondre leen ci combat et puis on est à 15 minutes. à 15 minutes moo ñu dese. Père Ray ba aja bismillah. bon man li may poser mooy benn question bi ñaari mbëri laa ko boole. waxal. beneen bi ci des dama koy laaj promoteur bi bàyyi. waaw donc man li ma bëgg a xam te di ko laaj Balla Gaye mooy gis nañu Siteu en réalité ni muy bëree ci combat yi nga xamante ne ni moom la mujjee bëree bi mu duggee cour des grands ba léegi. gis nañu ne dafay bëre ak calcul. ñu gis ne mbër la boo xamante ne ni à tout moment dafay am réserve ci li nga xamante ne nii mooy digganteem ak adversaire am mais tey ñu gis ne Balla Gaye li jot a jaar ci kanamam yépp dafa nekk un lutteur attaquant nekk mbër boo xam ne day jëli te ñu gis Siteu mu nekk mbër boo xam ne tactiquement dafay reculer di bëre di xeex mais tey ñu mel ni ku gis Balla Gaye bu énervé est-ce que aussi lii ñu gis tey ci face à face bi mënuñu ko gis le jour du combat est-ce que nii nga ñëwee nii tey ci face à face bi noonu ngay ñëwee ci li nga xamante ne nii mooy jour combat bi. beneen question bi aussi mooy ma laaj Siteu est-ce que Siteu ni mu bëree ak Lac 2 bëree ko ak Modou Lo est-ce que tey noonu lay bëree ak Balla Gaye beneen question bi ci topp aussi ma koy laaj promoteur bi pour daaneel joxe micro bi
mooy dama dégg ci weyu nag ñu ne promoteur bi bu 19-20 jeexee muy festival bi dafay retirer licence am CNG day arrêté làmb ma bëggoon loolu mu leeral ko ndax lu am la wala amul. joxal ma Adja bi tey micro bi. waaw acca Balla Gaye non li signature rek la jàpp naa ne signature la dafa war a tàng mais énergie moom fii donc damay jàpp ne signature moom dafa war a neex rek. ok loolu kese la mais du dara. macha allah Siteu. wuyul mu ne ndax ni nga bëreeg Lac de Guiers ak Modou noonu nga bëgg a bëreeg Balla. waaw mais lamb laay def rek te lamb moom mënoo bëre lamb tey eggagoo ci géew bi du dëgg. waaw mais man dama entraîné pour lépp mais moom bu jàppee ne day ñëw rek yomb ñibbi nii non. 2 minutes ma tàggoog yow boo taxawee. dégguma. 2 minutes ma tàggoog yow boo taxawee laa wax. man yow dinaa taxaw. ok dinaa la xaar 2 minutes. ménageur baa ngi dem bu la nee ñu suñu kër ba léegi. kan man nag kat yàkkal. yow kër ba ma la ko waxee day tey. dama la ne say wax wóorul. man dama la ne say wax lii wóorul. sa waxi wejee jeje say wax lii wóorul. kan man yow say wax wóorul. kan man. waaw parce que respecté heure kon noo yoxee bu wóor yow. Balla yow xanaa yow tey nga respecté heure. waaw tey laa respecté yow Balla yow mbëri yaa ci gën a naxe. waaw moi nax bee lay duma nag la fin yëfuñ dof yi nga fin ma duma la koo juraanoo nga naan ko ay nii ngay taxawee ak nii ngay dox. kan yow de maa lay dox dama la ne kan. yow bu tax ma jur la nga taxaw mais nee naa la man sa papa laa. man sama fils nga yow tapet nga. kan yow aka ngay ragal. waaw yow Balla di nga xool góor bu toll nii. doo góor nga Balla yow nit mu sa jàkkaar ak yow ne la sa papa laa. mu sa la ko yow tapet man sa baay laa. man sama fils nga dama lay duma. gis nga fii bu fi CNG nekkuloon kenn nekku dama lay sagaase. barke Serigne Saliou ma duma la léegi. bu nit bu ma CNG nit maa ngi yow ñu génn nga wax ma duma la. Balla yow duñ génn yow. bu dee doo nañ dem. waay yow Balla. Balla Gaye taxawal fi waay si buñ génnee ma lekk la yow nga naan ma nii. te foo jëm. Baye kii buñ génnee ma lekk ko. waaw taxawal toogal. Balla c'est super ça jërëjëf. ay ca Baye tontu Baye bu ma jàllee baan nga xam lépp dëgg la. ci boy Adja Baye li ngay def nii yëpp yaa ngi jóbi Balla Gaye Siteu merci Adja Baye xoolal lii Baye tontul question bi xoolal lii li may sol mi ngi côté bii waaw gis nga Adja man marque laa solu ma ay naba yi de sa ensemble yi ngay jëndee si nii solu ma ko de Baye ñu dem mu ne ndax da ngay retirer sa licence buñ paree mu ne ndax da ngay retirer sa licence ñu dem temps bi ñu dem waaw. li nga ma laaj ba léegi maa ngi si loolu dama la ne Lac de Guiers moo gën a wow kii fop barke Maam Serap Fall moo ko gën a wow fop gën koo góore. Maam Serap Fall ngay wax de loo ci wax na leer moo la gën a góore yow da ngaa góore nee naa la aji maa sax la tane yow. góoma de Maam Serap Fall nga waat loolu yow man may dëgg góor yàlla man ma waat si Maam Serap Fall ma ne moo la gën a dëgër fop te dama ko dee maîtriser ko. Adja waaw may leen bàyyi mu répondre question question bu am solo la ray bàyyi wuyul da ray alburax la nekk encore teg ci waaw question boobu raay bari na samay nopp fan yi mais buñ génnee nga wax ma li ñuus la parce que Maam Serap Fall buñ génnee si la yaa ngi mer dama ñuus soo ko lu may wax si suuf fils per kii maa ko gën waaw mais bàyyi noonu dara waxuma ci suuf de waaw nga wax ci suuf ci kaw laay wax kii maa ko gën a par rapport waxee ci suuf nga wax da ngay régler rek yaa ngi mer de da ngay régler rek boo ñëwee affaire pouvoir fii man la kaale gaa ngi nii waaye arrêté sa pouvoir nga ñëw affaire réewande man la joxal exemple mais Balla Gaye doo bàyyi ci tontu mais kon na pare fop mais noppi naan ma nii noppi mais kii parewul waaw pare na bàyyi tontu kon noonu rek dama leen di sànni biteel Adja Baye ñu dem nga tapet bu yow Bamba tëjal ma micro ñaari mbër yi s'il te plaît kon ñu wax ci kaw jaru ko bàyyi tontu waaw Modou comme man dama am kilifa muy Abdoul Aziz bëgguma jël benn décision ci moom ma sama bopp man kilifa laa am moom moo may digal may def moom mooy tere may bàyyi lu mu ma ci wax rek man maa ngi koy déglu pare naa ci ndigalam. am na leneen lu ma bëgg a laaj bàyyi Adja vas-y waaw. alors may leen di et puis Fadam ak Bour laajagunu. waaw moo gën a kontaan naa si loolu de merci beaucoup nuy confrères yi nuy champion yi alors la première question Siteu laa koy tàmbali Siteu bi da ngeen def fii face to face automatiquement après communiqué bi génn ñu suspendre le 2 ans ndax da nga refuser li nga xamante ne moom mooy def test coow li
yow personnellement naka nga ko dundee les gens se posent la question sànq Bécaye nee na la dem nga fi États-Unis dellu si waat nga ne ko yaa ngi fii coow loolu yëpp na nga ko dundee di nga bëree doo bëree ñu bëri toor bi yow lañ ko teg loolu yëpp yow personnellement naka nga ko dundee et puis ban message aussi ngay lancer sa yeneen moroomu champion yi parce que sànq Balla wax na la message bu am solo ne la lii yëpp bu fi amee yow yaa ko andi par rapport à cette actualité là sa suspension beneen question bi Balla Siteu ñu bëri xëy na ñi ngi doon xaar sa combat ak moom ñeneen ñi xaaruñu ko personnellement sur le plan sportif ban challenge nga am pour janoo ak ki nga xamante ne sa rakk di Sa Thiès daan na ko beneen question bi c'est pour Bécaye ban message ngay envoyé suñuy confrères yi les reporters les présentateurs sànq commissaire wax na ko lu am solo la ndax ñu bëri dañu am ay stéréotypes ci lamb ndax discours bi dem nañ ba léegi violence bi ñu ngi koy def ci acte yi yàgg nga interviewé bés bu nekk fekkee nga ko ci wàllu làmb lan nga leen di lancer pour ñoom aussi ñu xam savoir garder. merci. Aïcha na mbëri tontu ba pare. waaw man de su dee sama côté soxna si maa ngi lay bëggee di lay siyaare bu baax bu dee sama côté man moom philosophie bu naas laa ko jëlee waaw parce que li tax mu jëlee ko loolu mooy sportif laa boo xamante ne lépp lu ñu teg sama kaw te mu nekk loo xamante ne gëwuma ko aw ma dara lu may jaaxle pour man waaw mu nekk loo xamante ne jaaroon na fi jàll te waxoon nañ lu tax defuñu ko waxoon naa ci expliqué woon naa ñëwaatoon naa mais booba léegi yàlla mu ngi def projet baa ngi ñëwaat waaw ba lii tegu sama kaw bi ma ko jëlee dama si ànd ak samay staff ak sama waa kër ak président CNG ñoom ñëpp ñu jàpp si ak Aziz ñoom ñëpp ñu jàpp ci pour sauver bis bi mais man bi ma ko déggee tamit dama ne même bu nekkoon après làmb sax ñu teg ma ko sax man amul benn problème parce que man li may def nii dama koy def parce que lii laa war a def yàlla daf ma bind mu nekk mbër war a nekk mbër bi may nekk xale di ñëw 2010 lañ may jiiñ ne ma da ngay 15 yaakaar naa ku doon 15 2010 ba léegi fi làmb yem kase gën a seer man bokk naa si mbër bi koy bëree si guddi yi si làmb mbër bu ma fi gënul seer gënoo ma seer kon loolu noonu beneen liggéey la loolu daf may jox courage boo xamante ne damay gëm yàlla doylu ko xam ne banlieue moo topp sama ginnaaw ay boo yoo xamante ne amuñu yaay amuñu papa nekk ay jeunes yoo xamante ne bu ñu naan sensibiliser si banlieue bi la war a njëkk a tàmbali parce que ku ne ak ni nga mel ku ne ak jikko bi nga am ñun ñëpp ñu booloo yàlla feeñale ma foofu may bëri seen biir. joxal ma Lamine ba yegg si fii ma yegg si 2010 ba jusqu'à président 2025 kon soxna si loolu. yow doo yaafus doo fi gàmm wala koo xamante ne teguwoo si yoon pour man du yegg si fii ma yegg si. man nag nii la ma yàlla bindee sama voix nii la mel. man samay sit nii laa mel dama waaw man Baye Fall laa dara gondiwu ma mais làmb dama koy def lu ma ci am dama si dimbali doomu aadama yi man defuma ko pour man de. dama si dimbali doomu aadama yi dimbali samay njaboot dimbali sama ëllëg lu ñëwagul man dara saf ma jag meew sax mun naa ko réere jaajëf mais Modou li may wax ni message la de. waaw mais temps bi dañ ko si xajal message la parce que xam lu tax ñu war ko wax parce que man xale laa mais dama sonn man ku ma xamul rek mun nga baaxaaru sama jëm président CNG bi ba ma déggee problème bi am na bay waaj a sotti si la may soog a woo bi ma woowee bi ñu waxtaanee dafa ma ne yow ki ma la foogoon ak ki nga doon dafa wutee dégg nga moo tax nit boo ko xamul rek xamoo. dëgg la waaw may wax ne man làmb ma def ko ak bañ ko def man moom laa yemale sama dund xaw ma yaa ngi may dégg. non bu la wax loolu nag. non parce que xam nga lu tax ma koy wax grand. non sport la rek xam nga. non waaw da ngay déglu nag. non du ma la bàyyi nga déglu. xam nga yow lii laa lay waxati sa nax bi ak dëgër bopp bi ma koy wax. mais fii yéen a far fii yéen a far mais fii yéen a far yéen non mais dafa war a déglu moom ma waxal lu tax. du ma la déglu parce que tey yow mooy li nga wax léegi dafa am importance yow yaa ne ñun la topp amuñu yaay amuñu papa. waaw. waaw kon yow boo bàyyi làmb. waaw léegi boo ma dégluwul lan ngay xamee li tax ma war a mën a bàyyi. Balla man yàlla daf ma nattu ma juddoo ci banlieue biir Diamaguène kër gi boo duggee yàlla dafa dogal lépp a ngi foofu nga dugg kër ga la dara amu fa te boo la nekkee xale yéen a war a ànd yéenay foo yàlla boole maa ngi ñooñu ñu may jàppale. suñu waa garañ may jàppale mais ñoom tamit dañ ma doon jàppale. di sonn si man koo xamante ne gi ma bokkal ndey ak bàyyi sa commencement sonné wuñu si man noonu. moytu balaa moo daanu. dégg nga. mbër jëlal affaire bi. voilà bàyyi ma waaye. bàyyi ma waaye li may xam na solo trop.
moo xam lu tax may wax lii dafa am ay jeunes yu bari ñoo ngi si banlieue bi di ñëw ñoo ngi ñëw mais booy mën nga leen gis ak seen image mais est-ce que ñu doon ak ki ñu niróol moom lañ loolu dafa am solo man mosuma def lu ñaaw dëgg la man alal bu ma ko amee lu rafet rek laa ci def dëgg la dégg nga mosuma fàttal man Ramas mosumaa jàpp Ramas mosul jàpp sama loxo man Siteu juddoo ci banlieue ba nii ma toll dégg nga mais dafa am wax yoo xamante ne dafa ñaaw ñu koy dëggal si benn doomu aadama wax ju bon dëkkul fa mu jëm waaw xam naa loolu mbay mais dama la ne ci àdduna ñun dañoo war a tollooree parce que li may wax nii père Bécaye mi xam na li ma wax bu baax ba muy ñëw di may wax nii laa doon waxee même chose père de boobu lekkaguma sax 40 000 lañ ma njëkk a fay si laa mais lii laa la doon wax xoolal xam nga lu ma dese ci minute 3 waaw nañ ko dagg mbay waaw dagg ko foofu Lamine muy wax ni lu am solo waaw mais discours bi baax na c'est très c'est super gën a dellu si waat message la non maanaam xam nga lu tax may wax loolu père man gis nga ñuy def test antidopage ñu koy def man bañ ma soxlaa pour ma def ko dama dem def ko te ba léegi maanaam defaluñ ma mais ñu bëgg a jël sama tur di si wax lu ñaaw buñ la woowee après combat kan man duñu bëggee suba ma def ko aw ma problème boobu merci Siteu merci aw ma ko merci voilà mais li muy bëgg wax foofu mooy wax ji dafa war a leer moom bañ ko woowee def na li ko war mais xëy na aussi tamit heure bi nga ko jox di ko xaar loolu moo indi problème bi pour mu leer toppawu waxuñu ne Sénégalais Siteu dafa doppewu ba léegi loolu am na pour mu leer quoi mais heure dafa am aussi tamit ba léegi yow samay wax sa wax yow dimanche dama lay da lay waxal lu baax bu dimanche dama lay dugg Lamine foral lii laa la wax am naa ci question waaw foral lii xaaral aja Lamine bismillah jugal taxaw waaw mais ñaar ñu dul jub mooy dernier intervenant waaw jeex na chef Lamine mooy dernier intervenant salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu champion yi di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp question bi ma amoon pour Baye Ndiaye la dañu gis dernier combat Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine ñu defaroon benn couronne tuddee ko combat des empereurs waaw Balla Gaye nekk empereur des arènes comme ni ñu ko waxee woon defaroon couronne te yaakaar naa ni combat bi dégguma ci benn yoon communication boobu noonu lan moo tax loolu amu ci wala loolu da ngeen ko defoon juste rek pour jaay affiche bi nga xamante ne moom ngeen tëggoon Lamine waaw combat bi préparé woon nañ yu bëree bëri yu bëri sax mais li xew moo yàqu lu bëree bëri mais couronne bi ba sànq maa ngi jot maxa xaritu Siteu la mu waroon indi benn couronne boo xam ni ak bu empereur bi pour ñu teg ko empereur bi incha allah dimanche dinañ ko indi stade te balaa boobu peut-être sa émission demee bi sax mën nañ ko fa présenté kon dafa am gàllankoor bi ñu daloon fan yi moo yàq lu bëree bëri xanaa da ngaa tiit moo tax bëggoon teg affaire bi yow couronne empereur yow laay waxal may wax ngay reetaan man dafuma de su fekkee ne da ngeen di sóob ngeen wax ma beneen bi ci des koy teg wala doo ko teg yow fii dama koy teg Lamine yow da ngay ñu lay waxal fii dama koy teg waaw Modou mais dindi li tàngaay bi na la rey de du dindi kalsum bi bul lijjanti yow bul lijjantil sa boobu mandul waaw damay wax président CNG waaw jeex na ñu ngi joxe les derniers mots damay wax président CNG fi face à face bu mel nii moom nañ koy répéter chaque jour public moom jeex na bis ni ki tey soxlaatuñ ko lii mooy face à face Balla Gaye ak Siteu commissaire Balla Gaye ak Siteu toogal une minute ma am benn message rek kaddu gu mujj gi waaw Balla Gaye benn message ak Siteu kaddu gu mujj gi ñu lancé message mu jeex waaw maa ngi kontaan ci signature bi jërëjëf di remercier promoteur bu baax waaw di wax suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm di ko santaat bu baax di ko gërëm parce que nit la boo xam nit bu baax la di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp di nuyu booy yi fanaan sama kër golf bi ñuy booy yi nga xam ne ñooy fanaan Maris aussi tamit vraiment gis naa taxawaay bi macha allah donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm Serigne Dour bu baax a baax grand Papa Diop ca Italie maa ngi koy gërëm El Hadj Lamine Faye maa ngi koy gërëm Bamba maa ngi lay nuyu te borom lamb du nuyu ñi nga xamante ne di ñaanal ndam aussi tamit sama booy yi nga xam ne ñoo fi nekk Ebou Seck ca Gakou 2 maa ngi ko ñaanal ndallaa open press bi dina ñaanal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm merci dimanche nag open press même tuuti waaw doo xaar ba kii wax ba pare nga da nga bëgg xaw a bëri waaye Siteu bu yàq sama signature gis nga bu dimanche sa aji maas bii nga def di daw nii na nga ko téye nga taxaw Siteu kaddu gu mujj gi waaw taxawal Siteu kaddu gu mujj gi lan lay doon kaddu mujj mooy doo joxe loxo pour waaw waxawaale ko joxe may leen ñu nuyoo may leen ñu nuyoo bi di sant
waaw foo le séeréer nu ana leew séeréer maa ngi nuyu sama mbokk soose yëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ñu ñëw teew Okom Presse bi nag suba la merci ndam teel papa bi nu doon dogoor nu doon daanul waxal waaw waaw waxal nañ génn ci biir rek nag tooñ nga xool yow arrêté yow tamit mbokk yi seetaan la 2STV kontaan nañu Fadam Tou Bour Gueweul Dave baal leen ma maa ko resté leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. Siteu lan la da lim réussir ci mbëri mag yi moo tax nga jël ko. wala lan nga bëgg a wane ci sa diggante ak Siteu ndax lii problème mu Sénégalais mooy Balla Gaye numéro 2 daan na Tapha Tine tourné jël Siteu lan moo tax Balla Gaye jël Siteu ndax li ci Modou Lo réussirul moo tax Balla Gaye jël Siteu ak fi lamb ji nekk du benn damay ñëw ci Siteu Siteu yaakaar naa ne da nga tenir Modou Lo tenir Lac de Guiers numéro 2 ñu taxaw na Siteu àgg na fi gars yi daan àgg yëpp te Balla Gaye mii moo daan Modou Lo ñaari yoon mi la tenir bi nga tenir ban kàddu la Siteu di wax sénégalais yi ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2 ndax ñëpp dañoo jàpp ne Siteu mu toog ci kaw Balla Gaye mooy solution bi Siteu lan ngay indil sénégalais yi ci combat bi ndax combat bi boo ko bëree mu jeex par avertissement ndax loolu ndam la ci yow combat bi Sénégal dañuy xaar ban Siteu mooy ñëw bëri ak Balla Gaye numéro 2. lu xeere lu mel naan wow Congo kay comme sa ndel bi non lu xeere lu wow Congo ak yow mooy tey damay xaar Siteu boo xam ne nii day gëmloo sénégalais yi wala mu wax leen loo xam ne ci diggante ak Balla Gaye loolu mooy am géew ba bu ay supporter am tëddee ne la ndax Siteu ci yoon acharné wu na ci kaw champion yëpp imposé taayam imposé leen ci katu kàddu mais ci biir géew bi Siteu am na loo xam ne ba léegi nii dañ ne pour Siteu imposé mën na ko wax Balla Gaye bokk na ci mbër yi nga xam ne nii mësta arrière mbër Siteu bu Balla Gaye mii dëggalee bopp waaw xam nga ne mag ñi dañoo wax benn wax dama laa ne lu xeere nga may laaj luy xeere man la comme sa ndel bi nga bañ ba léegi nangu woo waaw loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis li ñëw na ba pare man li may def le 20 ñëpp dinañ ci teg seen bët incha allah fulla fayda engagement détermination billaay wallaay je sais bu Balla Gaye mii waaw ma dëggal sama bopp suul samay tànk da ngeen sama yaram ni moom Siteu di nga xeex ak Balla Gaye corps à corps kon lu tax ma koy signé yow may signé